سألت ربي خالق الكونين. Touba Xidma TV seen YouTube bi jóg ngir fas yéene yaatal njàngaleem lislaam ci fan yëpp rawatina jaarale ko ci njàngaleem Cheikhul Khadim wane mag ñu baax ñi àndoon ak Serigne Touba waaye bàyyi wuñ nag benn xeetu métier buy jëriñ doomu aadama bi fas nañ leen ko yaatalal ci biir seen YouTube bii di Touba Xidma ay émission yu am njëriñ ngay fekk ci biir seen YouTube bii di Touba Xidma ngir yokku ñu daraja nag ci jumtukaay xarala bii di YouTube ñi ngi lay ñaan nga abonné ci Touba Xidma. mbokk yi ñu ngi sant yàlla di julli ci yonante bi ak saaba yu sell yu teey yu baax yi nga xam ne yàlla leen tànn. sunu xutba tey ñu ngi ko jëmale ci digle lu baax ak tere lu bon ay bi ñu jàng léegi yàlla dafa wax ne yéen xeetu Muhammad yéenay xeet yu gën ci xeet yi nga xam ne dañu koo génne nit ñi da ngeen digle lu baax tere lu bon di gëm yàlla kuntum nekk ngeen xayra ummatin ngeen ji xeet uxrijat génnee lañ ko li daas ñeel nit ñi daan kon ay Aadama ak Iisa ak xeet yàgg yooyu yëpp xeet si amoon ñoo leen gën nee nag da ngeen di digle lu baax di tere lu bon am na beneen aaya mu ne na nekk ci yéen ñoo xam ne dañuy digle lu baax di tere lu bon ñooñu ñuy texe nga xam ne kon digle lu baax ak tere lu bon ci biir xeetu Muhammad dafay war di am ci biir lislaam waruñu ko bàyyi mukk sëñ Abdoulaat nag mi ñu doon màggal démb ñu ngi koy ñaanal yàlla dolli ko ay leer fa mu nekk waaye digle lu baax ak tere lu bon def na ci liggéey bu rëy ci biir Touba ak fudu Touba bii ñu doon màggal démb bi mu gënee jamono sëñ Touba daf ne am naa ci moom yaakaar te yaakaar yooyu yaakaar naa ne kenn ku ne teg nga ci sa bët lii mu doon tere ba dëkk bi yëngatu indi fi ay dawkat ay gendarme ñu jàpp ñi génn ñu tëj ñi cooli la cob bay am sax ñoo xam ne dañ ko ci doon ŋàññi daan naqari dara rek dafa tàng ak ndeke moom li mu doon tere ba ko yàlla araamale tere ko léegi ëpp na junni at ak ñeent téeméer ay bi ma jàng léegi lu yàlla wax innamal xamru naka sàngara wal maysiru ak carte ak yi ñuy samp seeti sëti wala islam ak xeeti tëni yi gisaane yi rijj suñu sobe la min amali seytaan bokk ci jëfi seytaan fa tëddi boobu bu leen ko jege yàlla néewul sàngara dafa araam dafa ne bu leen jege rek sàngara sax far ittinaab mooy loo xam ne bu nekkoon fa leen doo ko jege da ngay wëri gis nga aaya bi kere ba mu wàccee fukk yu aju sàngara lañ ko rëbb biteel bi koy def ak usine ba koy liggéey ak waaja fay liggéey ak borom usine baak sareet ba ko ñëpp la yàlla rëbb fajtani boobu bu leen jegee te sàngara su ñëpp laat ñëw tere ko ak carte ñu ne daana xer deer xanaa kon boobu dañoo bëgg topp seen bakkan rek waaye bu ñu xamoon dañuy xam ne suñu bi leen dimbali xanaa xamoon ne sàngara mooy ndey ñaawteef yi gis naa ci benn hadiis yonente bi nee na kuy naan sàngara xeetu àjjana du la xeeñ mudminu xamr mooy kuy dërëx sàngara di ko naan nee na xeetu sàngara du la xeetu àjjana du la xeeñ sàngara mooy ndey ñaawteef yi xam nga am na yoo xam ne sax dafa araam rek waaye sàngara moom usine ba koy liggéey ak moom usine baag ba ci saret bi koy sëf sax ak xott bi koy def sax yàlla da ko rëbbaale mooy ndey ñaawteef Sëñ Abdou Lahad nag tere ko ci Tuubaa gi moo tax Sëñ Abdou Lahad digle lu baax ak tere lu bon ku doy waar la ku ci soxi la dafa nekkoon nag jàmbaar boole ci aku fit moo tax man ko te dañoo wax ne as-sujaatu imaadul fadail ak njàmbaar mooy kenn li yenu mboolem ngëneel li fii ni ko jàmbaar li nga bëgg def doo ko def ndax nit ñi dañ lay gàllankoor waaye boo nekkee jàmbar faale woo dara nga xam ne laa yaqaf fi lawmata laa'im mu ne faale woo dara sama bakkan laa ci teg raxas dëkk ba mu set wicc dëkk bi naka jekk Sëñ Tuubaa xamoon ne set na ndax sanc na Daaru Salaam ba am ñaari at yàlla doon ko pàkku Tuubaa xamal ko ne ko dëkk bi bu set la na nga ko sanci Tuubaa la tudd sëñ bi waaxu ba ñëw réer na mag ñi fukki fan ak juróom ñu fekk fi ci pàkku Tuubaa bi kon xam nga Tuubaa yàggoon naa baax yàggoon naa set waaye foofu la toog fi sëñ Saliou la ci xay gi liggéey fa mat la fa ñaani dëkk bépp mel waaye boo nee ba ci biir mi ngi naan yàlla na nga musal sama dëkk bi ci kàccoor wa maskani sallim min al fujaari wa nun alal ahli bi maa in jaari fujjaar mooy lépp kàcc lépp lu bon loolu nag Sëñ Tuubaa da koo ñaanoon rek waaye Sëñ Abdou Lahad moom mooy ki ko dund mooy ki ko tere mooy ki ko fexe ba faxas ko ba mu jële moo tax Sëñ Abdou Lahad ñëpp ko war a ñaanal yàlla ku doy waar la te bu dul loolu sax biig rek wax naa ci benn waxtaan ma ne Sëñ Abdou Lahad ay jëfam yëpp da cee beru dafa xaw a wuteeg nit ñi ci lu bari xam nga sëriñ su bari jàng lañ man ak digle tere waaye doog nañ lii sama bakkan laa ci teg dëkk bu tëdd ba nga xam ne bu Dakar weesoo moo gën a rëy ci Sénégal nga fexe ba secret sax dafa dugg waxantuma la ak sàngara sëñ bi loolu yombut de sëriñ yu bari jàng dong lañ man ak digle tere waaye sama bakkan laa ci teg dëkk boo xam ne moo ëpp Ndar moo ëpp Kaolack moo ëpp Jurbel nga fexe secret rek kenn ñi mu ko war ci loolu xanaa xam ne amul màkk sax loolu amul màkk sax naar yi bu ñu génnee xel bi xaram bi rek commencé mokki seenum koon wala seen kër te loolu ñemewoo ko Tuubaa moo tax li ñu am faaw ñu xam ko de
te sëñ Tuubaa bu yàgg ñaanoon na yàlla ku dëkk Tuubaa rek jéggalu na ko wax fir li kulli man biha xat sakana ca man la foofu sëñ nga xam ne loolu toujours mi ngi gën a firndewu nga xam ne dëkk boo xam ne mënoo yor ci ñeme woo yor si kar ci mbedd sax loolu sax Màkka sax amu fa te Màkka mooy xayrul xarami inna awwala baytin wudi'a linnaas lazi bi bakkata Màkka mooy ngën ji dëkk yëpp Màkkaa ciy gën fa la ñuy julli di jublu waaye amul Màkka sax boo demee ci biir kër naar yi da ngay fekk ñuy tox seenum póol moo tax sëñ Abdou Lahad indi nañu loo xam ne lu doy waar la raxas dëkk bi ba mu set wicc nga xam ne Touba fu neex a jaamoo yàlla la waaye Touba fu naqaree mooy yàlla la yooyu ñaar nag bu ko dëkk Touba xamee rek day daal di jëriñ Touba fu neex a jaamoo yàlla lool waaye Touba fu naqaree mooy yàlla la lool même tere gi sax dafa mel ne dafa am baatin bu laxas ci biir xam nga yarte boo yoroon sa 100 000 ne naa dem ci carte gi doo gis fooy carte ci guddi gi boo bëggoon a soppe naa seeti baar yi doo gis baar booy soppee ko doo dégg course buy daw doo dégg terrain football bu ñuy football tey sëñ bi loolu ko dindil sëñ Abdou Lahad nit ñi amee nañ ko njukkal gone yi judd yëpp ay jamono ba fii ku ci subul lool xamoo paquet secret nu muy mel sàngara xamoo ni xanaa nga mën a liir gis ñu bind ko ci sëñ bi yooyu ku la ko fegal boo baaxul ci yow la moo tax Tuubaa fu neex a jaamoo yàlla la waaye fu naqaree mooy yàlla la ku ci góor lu mu néew rek incha allah da nga am tex adduna ak bu àllaaxira biig rek wax naa ko ma ne même turam sax sëñ Abdou Lahad da cee beru saaba yi li ñuy bari musuma dégg sahaaba yi bu tudd Abdul Ahad xabdu mooy jaam al ahad mooy kenn xul huwallaahu ahad neen yàlla kenn la Abdullah ibnu Mas'ud am na Abdurahmaan ibnu Awf am na Abdullah ibnu Omar am na Abdou Salaam am na waaye sahaabi bu tudd Abdul Ahad musuma koo gis ci taarix ñi di soofiyanke ak borom tarixa yi borom tarixa bu tudd Abdul Ahad musuma koo dégg Abdul Aziz yi duñ jeex Abdou Samari Abdou Fatah yi Abdou Nune Abdou Xaadir yi si Abdou Xaadir waaye Abdul Ahad musuma koo dégg fenn musuma koo yër ci benn téere dafa mel ne turoo Sëñ Tuubaa da koo denc la rek këram jëmee jamono ne démb mu ne tudd naa ko Abdul Ahad daal ne am naa ci moom yaakaar Abdul Ahad mooy jaamu kenn ki nga xam ne turam sax rek lu ko jiitu doo ko dégg fenn man mosuma gis benn téere tasawuf benn saxaabi bu tudd Abdul Ahad gis ma ko Abdou Salaam am na Abdourahmaan ibnu Awf am na Abdourahmaan ibnu Omar am na ba ci yonent bi sax bàyyam Abdullah la tudd Mauritanie gi ni mu bëree ay Abdullah waaye ku tudd Abdul Ahad mosuma ko faa dégg boo demee Maroc Abdou Samad yi ñu fa bari Abdou Karim waaye ku tudd Abdul Ahad mosuma ko faa dégg nga xam ne avancé Abdul Ahad ku tudd Abdul Ahad ñun xamuñu ko nga xam ne kon turam sax da cee wéet ne col gi mu daan soli naka noonu fi mu ne foo ko solee dañuy jàpp ne kee ku yéwe la yaakaar naa lu jiit suñu Abdul Ahad mosoo gis ku ko daan sol moo tax moom dafa bari ay mbóot ak i secret yu nekk ci moom faaw nit ñi jàngataat ak dundam ku bëgg a dëggu daal wala nga tegee ci yoon faaw nga seetwaat mbiru suñu Abdul Ahad ku doy waar la bari na yu dajee ci moom te kat fi mu ne dañ naan dëkk bi la raxas waaye bari na fu mu raxas fu du dëkk bi de ndax bi mu teree lii am na ñoo xam Dakar ak Ndar dañoo bàyyi Sëñ Tuubaa li mu am ci ay kër Europe ak Amérique kenn xamoon nu mu toll état yi donc fi ñu ngi ci kër ak ñett état bi rek te benn kër Sëñ Tuubaa ñu ngi fa dugg yor secret wala di naan sàngara te foofu ay tubaab ba fa nekkoon Allahu akbar sax doo ko dégg mooy yàlla rek ndax li woon fii Sëñ Abdou Lahad moom lañ copié yóbbu foofa ne dañ koy tere ci kër Sëñ Tuubaa yi boo demee nuwaak sug nuwaadi bu kenn ñi mu dugg ci kër yi naar yi dañuy dox màggal man màggal yu bari maa leen ko defal 2005 ak 6 ak 7 wér waaye benn naar sax ñu ngi dugg ci kër Sëñ Tuubaa gi di tox ngir dañoo copié nii dañuy tere Tuubaa tere nañ te loolu fii Sëñ Abdou Lahad moo ko terew moo tax moom fi mu ne ni nga yaakaar ne dëkk bi la raxas sax raxasaale na Europe raxasaale na Dakar raxasaale na fu ne gis nga gaara suñu dindi bii bu màggal ma saana jot bitéeli sàngar yi lañ ko tegale comme bitéeli bu wansoo yi gaara suñu dindi bii rek waaye ba mu ko teree moo ko fi jële da nga daan seen tàkk-tàkk yuy xuuy ñii lampi pétrole am maga ma ko nett li de ñii ay sondeel ku màggal suba di carte kat fa nga jëm di carte fii gaara suñu dim nekk di carte ba màgg yi jax ñetti fa ne màggal ka Sëñ Abdou Lahad dafa fi jële bu ñu ma saana màggal pare da ngay gis mégoy si këré yi ci wetu jumaa ji wetu basé Sëñ Fallu bi wetu kër mbedd moomu jaar itam mag moom bi waaye Sëñ Abdou Lahad dafa fi jële loolu da ngay xam ne lii ñaaw na waaye mënoo ci tus moom mi ko man nag bi mu ñëwee moo ko fi génne yal na yàlla dimbale waaye Tuubaa daal dëkk bu neex a jaamoo yàlla waaye bu naqaree mooy loolu nag bu dajee ci nit ki rek nit ki dafay mën a am dimbal àdduna ak àllaaxira ak njabootam te it nag ñi ngi fàttali nit ñi ne keroog ba mu koy tere tey ji la gën a bon sëñ daal yooyu mu doon tere noonu tey la gën a bon ndax tëréwut lu yàlla tëréwut te alxuraan nee na lu bon li bu bari woon ba yéem lay day gën a bon donc lu bon li bu ci ñëpp nekkoon du ko tax a baax lu baax li bu la ñëpp bàyyi yow doo mu nekk ca amal ful la te xam ne loolu mooy li baax xul laa yastawil xabiisu wa tayibu wala ajabaka kasratul xabiisi nee na lu bon ak lu baax wala ajabaka doonte da laa yéem kasratul xabiisi ba rek lu bon la ñëpp nekk alxuraan nee na du ñëm ku day gën a bon rek qul laa yastawil xabiisu
wa tayibu wala ajaba kasratu xabisa fattaqullaha yaa ulil albaabi la'allakum turhamuun yàlla yàlla dimbali waaye ñu ngi far nit ñi li mu daan tere daal tey la gën a bon foofu tey la gën a bon kenn ku ne na nga teg si bakkan rek ba bu ci dem mukk kon da nga mën a mucc ëllëg ak àllaaxira ndax yàllaa ko njëkk a tere jàng naa aaya bi yonent bi ko njëkk a tere yàlla yàlla dimbali sa'altu rabbi xaaliqal kawnayni Touba Xidma TV seen YouTube bi jóg ngir fas yéene yaatal njàngaleem lislaam ci fan yëpp rawatina jaarale ko ci njàngaleem Cheikhul Khadim wane mag ñu baax ñi àndoon ak Serigne Touba waaye bàyyi wuñ nag benn xeetu métier buy jëriñ doomu aadama bi fas nañ leen ko yaatalal ci biir seen YouTube bii di Touba Xidma ay émission yu am njëriñ ngay fekk ci biir seen YouTube bii di Touba Xidma ngir yokku ñu daraja nag ci jumtukaay xarala bii di YouTube ñi ngi lay ñaan nga abonné ci Touba Xidma.